waa Sénégal maa ngi nuyu ñëpp tey dañoo ñëwoon fii bala ñuy commencer campagne électorale bi ziyaare sëñ Mountakha Mbacké Al Bachir mi nga xam ni mooy suñu yaakaar parce que Serigne Touba mooy suñu yaakaar tey ak ëllëg ginnaaw biñ ko ziyaare ñu fas yéene def ay visite de proximité ci biir Touba waaye waa Sénégal maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku ci nekk ci turam ak santam di leen wax ni coalition bi ma jiite nga xam ni Aliou Sow laa àndal tey Serigne Mambay Niang aussi nekk suñu tête de liste fii ci Touba mu ànd ak ñi mu àndal ci liste bi yëpp ñun ñoo ànd tey fii ñëw ziyaare Serigne bi ma wax ni campagne bi ñu commencé dinañ ko def ci jàmm ak salaam def ko ci teey wax loo xam ni day indil askan bi njariñ fii ci Sénégal ndaxte yaakaar naa ni politique kenn ku ci nekk da nga am noo ko gisee loolu nag loolu mooy confrontation bi nga xam ni moo war a am waaye saagante dóorante ay xeer loolu ñun fas yéene wuñu ko def fu ñu dem dinañ wax loo xam ni loolu mooy ànd ak li nga xam ni loolu la population yi bëgg dinañu def déclaration yu bëree bëri ndaxte politique jafewul indi xam-xam la pour njariñu askan bi indi programme la pour njariñu askan bi développer ay idées yoo xam ni ñëpp danañ xam ni lii indi buñ ko defee njariñ la li ci des mooy tey fii ci Touba bi ñu commencé fii dañoo bëggoon a meeting Mbacké waaye mu am ay xew-xew yu am Touba ak Mbacké moo tax ñu suspendre activité yooyu ñu fas yéene dem jaale ji Serigne Abo Mbacké mi nga xam ni kenn ci waa kër sëñ Fallou dafa génn àddina dem ci sëñ Cheikh Abdou Khadr mi nga xam ni mooy sama sëriñ dem aussi Mbacké ci waa kër Mamor Diarra jaale xalifa bi fi génn bu ñu demee Diourbel aussi danañ fekk xalif général des Baye Fall mi ngi foofu fii lañ ko waroon a gisee waaye dafa am xew-xew bu am Diourbel mu xëy dem foofu kon nag ñiy wax waa Sénégal li ñu bëgg ci campagne bi mooy fan yi di ñëw ñi ngi leen di ñaan kenn ku ci nekk seetaan étape bu ñu toll fu ñu dem bu ñu demee dans la région du fleuve parce que demain ou après demain danañ fa dem danañ wax lu bari ci mbay mi dinañ wax bu ñu demee Tambacounda lu bari ci mine yi danañ wax li ñu war a wax yëpp waaye nag danañ wax lu am solo ci Sénégal ndaxte Sénégal dafa toll ci guuta ñun ñu am yaakaar ni bu ñu deful réforme institutionnelle yi ñu war a def réew mi dina gën a taga témbe réforme yom yàgg naa ko wax waaye di ngeen ko gis ci fan yi ci suñu contrat de législature bi nga xam ni moo ñuy lié ak askan bi waaye li ñu bëgg mooy réew mi réforme yi ñu war a def muy institution yëpp waaye dafa am lu am solo loo xam ni ci Sénégal muy les corps de contrôle ñu war a fexe ba Sénégal jox leen gëdd bi ñu war leen jox leen doole bi ñu leen war a jox waaye ñu jox leen autonomie boo xam ni danañ mën a saisir les juridictions compétentes bu fekkee ni am nañu rapport yoo xam ni dafa compromettant loolu nag tant que defuñu ko Sénégal du jëm kanam parce que askan bi dañu soxla alalu réew mi nag mi ngi ci état central mi ngi ci communes yi mi ngi ci banqaas yu bari waaye ñun dañu seetlu ni banqaas yooyu
kenn du leen faral di saytu te buñ leen saytuwul alal jooju niñ ko yore du jaar yoon kon moo tax ñun ñu am ci ay xalaat yoo xam ni di ngeen ko gis bu ñu génnee suñu contrat de législature développer programme yi nga xam ni moom la ñuy proposer Sénégalais yi en matière de législature ndaxte yenn député yi day damay dégg ñuy wax ba démb ma dégg ci télévision bi kenn ku doon intervenir pour benn coalition ni ñoom buñ leen falee dinañ fexe ñu yokk salaire u magistrat yi yaakaar naa ni loolu du compétence député compétence am dafa yem ci voter ay loi mais également contrôler les politiques publiques loolu bu weesoo loolu nga war a mën a def motion de censure quand il le faut def également ay commission d'enquête mais ma wax ni man ba ma nekkee président assemblée dama am leneen lu ma ci yokkoon parce que loolu mooy origine oto yi nga xam ni jëndoon naa ko boobu jox ko député yi en 2004 dañ leen assigné woon ay mission extra parlementaire yoo xam ni bu liggéey wote loi yi jeexee ngeen dugg ci réew mi saytu toogaayu askan bi ak seeni jafe-jafe pour mën a def rapport Assemblée nationale ñu saisir également les ministères concernés pour ñu mën a faj soxla askan boobu loolu ñun dafa bokk ci suñu contrat de législature kon lii la ñu fas yéene dox ci biir campagne bi wër Sénégal yëpp wax ak waa Sénégal yëpp waaye lépp tegu ci jàmm ak salaam lépp tegu ci yar ak teggin parce que Sénégal xamuñu leneen ku fi def leneen tam Sénégal xamul loolu en tout cas coalition bi ma jiite te Aliou Sow bokk ci ak ñi ci bokk ñëpp lii mooy suñu credo lii la ñu fas yéene dox ndaxte yàlla sotti na démb ku war a falu di nga falu saaga du tax nga falu sànni xeer du tax nga falu yàlla mooy fal li ci war nag mooy sonn te ñun danañ dox lépp lu ñu war ci coono boobu dem ci askan bi xam du toogaayu askan bi pour mën a porter loolu demee à l'Assemblée nationale lii la bëggoon a wax tey bu ko defee bu ñu jógee Touba nag ñu commencé développer suñu programme jëmale ko ci population yi maa ngi leen di sant di leen gërëm.